asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne ñu bàyyi xel fii ci Bamba TV fas yéene ñu ànd ak yéen seen émission bés bii di waxtaan bu gàtt ci am solo ñu ci ànd ak Serigne Gana Messere tey jii ma bëgg ñoo leeral ci lenn ci jaar-jaari Serigne Touba yi ba xam moom daana jëfandikoo wàllum lu mel ni lal waaw moom lañ bëggoon xam Serigne Gana ba xam Serigne Touba amoon na lal bu naan tëdd loolu lañ bëggoon xam Serigne Gana Messere. Serigne Touba amul lal. kon mbokk yi yéen a ko déggandoo Serigne Touba amul lal ni ko Serigne Gana waxee waaw Serigne Gana ñu bëggoon xam ba xam Serigne Touba moom amoon na ay yére yoo xam ne ay poos la am wala loolu lañ bëggoon xam Serigne Gana Messere. la ma waxoon ne ku am poos Serigne Touba la gën. la ma waxoon. kon mbokk yi yéen a ko dégg noonu Serigne Touba amul lal amul poos ku am poos moo la gën kon ba tey ku am lal moo la gën. ku am lal sëñ bee la gën. kon mbokk yi yéen a ko déggandoo Serigne Touba amul lal ku am lal moo la gën Serigne Gana man li ma seetlu mosuma gis ñu waxtaan Serigne Touba ba ne lal bii la Serigne Touba daan tëdd loolu ma jaaxal. koy nettali taarixam ba ne lal bii ci la daan dalloo sëñ bee ko gën. kon ñoo ko déggandoo Serigne Touba amul lal amul poos Serigne Gana ni mu ko waxee kon Serigne Touba daal ku am poos moo la gën Serigne Gana ku am lal moo la gën ak xeeti demee noonu kon mën nga ñoo limal Serigne Touba yi nga xam ne daawu ko def ku koy def rek moo la gën Serigne Touba la gën. ku am poos moo la gën kuy tëdd di nelaw moo la gën kuy dox di ci say loxo moo la gën kuy noppalu moo la gën kuy een moo la gën kuy parparloo moo la gën kuy werante moo la gën kuy def anaaniye moo la gën ku jañe ñëpp séddale mooy ku baax. ku am poos moo la gën kuy tëdd di nelaw moo la ku am poos moo la gën kuy tëdd di nelaw moo la gën kuy dox di ci say loxo moo la gën kuy noppalu moo la gën kuy een moo la gën kuy parparloo moo la gën kuy werante moo la gën kuy def anaaniye moo la gën. kon mbokk yi dig daje beneen yoon incha allah ñu ñëw ci beneen invité Serigne Gana leeral na Serigne Touba yi nga xam ne ku ko am léegi moo la gën kon dig daje ci beneen invité ci seen émission bu neex bii di waxtaan bu gàtt te am solo ngeen ci ànd ak Cheikhouna Mbacké